Seck Mandoumbe tëgg nañ ko waaye bii combat li ma leer ba leer mooy bii combat nar na neex. Nam naa la yow. waaw yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. maa ngi nii rek si kër gi. wala moo xew. dama jàppoon rek waaw yaa ma gën a xam. mbaa da ngaa gis si diggante combat mu Ndoumbe beeg Seck. combat. man du ma tiit ci combat parce que dama wóolu sama mbër man. sa mbëru góor jigéen boobu ngay wóolu. man rek si mbër xale mbër man sama mbër dafa pare. sama mbër de mbër dina pare ni ma defoon daaw de laa lay def. yow wér nga. yéen wér nga yéen moo tax may wax ak yow. waaw ñun du ma wax ak yow ñun dañoo pare ba toog di leen xaar ñun. yow maa la gën a pare. ñun ñoo pare ñun ba toog di leen xaar yow ñu dama leen taw ngeen di pare. yow wéroo kon ñu dem kër. mi yaa wér yow mi yaa wér yow gis yaa wér muy jéem. waaw salaamaaleykum mbokk yi yéen ñi seetaan seen télévision Konkon TV tey nag ñoo ngi fii ci kër maire Samb ñu kër koo xam ne maire Tëng nekk maire boo xamante ne nii bokk na ci làmb ba amul làmb gépp di ko bàyyi xel mais boo xam ne lépp lu mu la wax du deñ kon nag sama cameraman nag mooy topp rek ma gisanteeg maire Aminata Samb xam naa ne dafa xaw a naka lay gis nag ndax depuis boobu ba léegi ñoo ngi fi ñëw fekk ñu ko bi salaamaaleykum. maaleykum salaam. ah yaa booy. waaw. jàll si tey nag télé bu mag bi ci Sénégal. waaw. da laa seet si woon. bisimilah man rajo maa ngi leen di fay bu baax a baax. waaw waaw. te di leen di dalal. ndeysaan jërëjëf. bisimilah rahmaani rahim. jërëjëf yaa booy. barke Seexal Xadim. waaw. ci làmb ju rëy kii. waaw. ci diggante Mandoumbe. ak Boy Seck. waaw. nga waxoon ñu ci daaw loo xamante ne nii ba ñu ko waxee bañ ko xoolee. gis nañ ko. ndax àdduna bépp xam na ne da ngaa waxoon ni Mandoumbe mooy daan Boy Seck. waaw. te bañ ko xoolee Mandoumbe daan na Boy Seck jël bu rëy. waaw loolu am na. waaw tey nag ñu ne woon dañuy ñëwaat seet si maire Aminata Samb. waaw. ñu gën koo xam ci maire Tëni. yaa booy lamb tey ji nan nga ko gisee ak lan nga siy wax. lamb tey ji daal ba ma leen ko waxee la ma leen waxoon amoon na tey jii nag fi ma bëgg a jaar ak yéen di wax ak yéen mooy seet naa ko seet xool naa ko xool fu nekk waaye tey daal mënu na ñàkk na ndax Boy Seck mooy daal loolu daal laa gis ci sama tëni ji nga xam ne nag lu ma wax laa gis waaw. lii moom ñëpp gis nañ ko. waaw. ndax ndeysaan nee naa la tunga ni teew ñuy nataal. waaw ndax Mandoumbe dafa ñàkk dama ko seet naa ko guddi seet naa ko bëccëg tëdd naa ba guddi ñëpp tëdd samay rawaan noonu ma ne ma tey Mandoumbe day ñàkk ndax Boy Seck ay daal. est-ce que yaa booy ndax di nga ko mën a xoolaatal. waaw mën naa koo xoolaat ndax maanaam Sénégal waaw. Sénégal lu leer lañ bëgg gën. waaw bisimilah rahmaani rahim. lu leen de bopp góor gii dañ koo sëf te góor gi dina ci xam dara waaye dina am bi ndax góor gii tey gi daanoon tey dina daanuwaat ndax bopp bi sëf nañ ko dootu gañe mëntu la nekk ki bayal bi jaar ci digg lob bi ñu war ko kooku mooy yegg suuf ndax gis naa ko dina ko daan jël bu set wecc bu kenn dul naatal kii nga xam ne Boy Seck ndam la fay jëlee te ku mu àndal ndam ngay am. kon mbokk yi gis ngeen ko yéen waa télévision bu mag bii. waaw di Konkon TV. waaw nekk Bawal. waaw ñoom ñi nga xam ne lenn ñoru leen lu dul liggéeyal Bawal. dekkal Bawal
ndax Bawal yoon la ñu am lu rëy ñuy sant nag suñu yaay ji nga xam ne ñëw nañ fi mu yombalal ñu ñëw bi fi ñëw waaw di ko xamal ni ko yaay daal kontaan nañ bu baax a baax si yow te di ñaan yàlla gën defee yàggal nga gën di wax ci làmb ndax yow làmb da lay soxla waaye ñuy ñaan nag di lancer waale benn appel mu ñi nga xamante ne nii ñooy kar suñu yaay booy bii di ko wax di ko tere wax di wax si làmb ji moom deful dara xam-xamam la yor di ko wax kon nag ñi nga xamante ne nii ñoo koy def di kar suñu yaay booy ci mbedd mi nañ ko bàyyi ndax suñu yaay booy kat waaw làmb da cee bokk yaay booy lan ngay tëjee ak it lan ngay di tëjee leen ku nekk ci dëkk rek ci am sab xam-xam di nga am ñu lay kontal di nga am it ñoo xamante ne bi ni duñu bëgg a ànd ak yow dañ lay bëgg a laajal fu ñu toll waaye dëgg rek mooy mujj lii man la wax ku ko wee dina ma seet si man Ami Samb kër gu mag ci antenne bi ci koñ ko Soxna Daba ku bëgg lu la leer nañ ci tani ba ma fekkee fii dinaa la ko wax mel ni midi bu neexee yàlla ak yonent bi lu leer ci sa avenir wala lu leer ci loo xam ni bëgg nga koo xam boo dikkee fii dina la leer nañ man Ami Samb maa la wax xar-xaru doj fii lañ koy waxee waaw. ndeysaan kon mi ngi noonu xar-xaru doj fii lañ koy waxee kon nag sama gars yi yéen télévision bu mag bi sama cameraman bu ñaawul bii di màgg daan maa ngi koy jox dig daje ba beneen yoon ci télévision bu mag bi jërëjëf jërëjëf jërëjëf. Yang pasir, beli kafe. Dorong. Bangun deh. Ini pelan, ini beli kafe. Yang kemana enggak plus nih? yaa bàyyi cakaj Ma fonto la. Kaay nii rek nañ ma baax xam nga ne yow mel na boy fuck you boy dama la dala ma ko petit fay Wow. Kom TV Bawal Shop bànne xewan daal ko dus sant yàlla boutique ak loo di sare cosmétique ñoo leen doon may seen chéri boy Cheikh